a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. mbokk yi kon li ngeen doon laaj seen yóbbulu màggal wala yóbbulu màggal ak gàmm jëm ci wàllu ndegam dañuy dugg ci oto yi di dem dëkk ak dëkk. mbokk yi sàkku woon ay leeral ak ab tënk ci wet googu. mu mel ne doomu aadama suñ borom daf koo fonk sàmm gi mu koy sàmmal boppam nag ak fonk gi mu ko fonk tax na mu wàcce yuñ mën a musloo yu bëree bëri, waaye nag mu doon lu làq loo xam ne suñ borom dimbale mën ngaa dajeek moom te ku dajeek moom suñ borom mën na laa musal. ndax àddina bi ñu nekk kat dafa fekk ne ñu bokk kook yoo xam ne gisuñu leen ak yu ñuy gis. yi ñuy gis tañ mën a gàllankoorante lu mel ne jaan ak xaj ya ca aju, yiñ gisut tañ mën a gàllankoor doomu aadama moo ëpp. moo waral nit ki dox ba ci àgg mu fakkastalu daanu, am na sabab ci saaxir am na sabab ci baatin. wala nit dugg ci oto bi saaraan am ay jafe-jafe lu mel ne accident yi. kon liñ leen di baaxee rek mooy ki nga xam ne dafay génn këram mu génn wala njàpp mu set mu sell. bu duggee ci oto bi mu wax bismillahi rahmaani rahim 17 fois, fukk ak juróom-ñaar. mu wax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 21 fois, ñaar fukk ak benn. mu wax xasbunallahu wa ni'mal wakil 33 fois, muy fanweer ak benn. koo xam ne defe nga ko nii suñ borom dana la musal ci bis booba. boo nekkee ci yoon def ko da nga àgg ci jàmm fa nga jëm. ñu ngi koy baaxee ci màggal geeg ak mboolem kuy jóg te jëm ci tukki. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.